أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم لممكن يا من له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من له كن فيكون ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك شقيتني إلى جنان بمياه خيبك يا من خاد لي خيرا يا شكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمك عندك شكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمك عندك سكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمك عندك سكرتني عند جميع جندك يا خير جار خدمك عندك فاز الذين حفظوا على صيام ساربي لخباب النيام فاز الذين حفظوا على صيام ساربي لخباب النيام يرون أفضل الفتور في الخبور وفي القيامة من المعن الكبير سيد خالق الورى لسائمين في رمضان برداء الخائمين هباتهم هند الإله وافرة نال المنى في درجات الآخرة رد لغيرهم عذاب النار بخير درهم ولا دينار رفعهم برمضان رافعهم نفعهم بصلوات نافعهم مد لأمنا نفوس الباقي زرار دين سبق واتباخ ضيافة الباقي لدى الجنان تنوانا سوم بامتنان أجر الذي ما عنده لا ينفد أجر كبير ما تراه النفد نفوسي مسار في الدارين يكفيكم العارين والنارين هبتم الله كريما الأكرما بخير سار قد يقود الكرما إلى سواكم تنتهي نيرانه يوم القيامة كذا الخسران إلى سواكم تنتهي نيرانه يوم القيامة كذا الخسران ملكتم نفوس في النار ينوى لخيركم سوى انتهار di wax ne bésu tey bii ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax a baax sëriñ bi démb rek dafa am xaddis bu ñu doon déglu te ñu bari di ko firee nañ koy firee te waroo lool ak ni ko Cheikhul Xadim sa maam ju tedd ja jàngale muy dañu wax ne duniya sajrul muminin waaye di jannatu kaafirin
keroog bi ko mu tedd ki laajee mag ñi ne ana lu ngeen déggee loolu dañu ko ne Mbàkke dañu wax ne àjjana dañu wax ne àdduna mooy kasob jullit tey àjjana ci yéefar mu ne nuru na ko sax de waaye mën naa gën a sori loolu daal di wax ne dunyaa sajjurul muminin mooy doomu aadama yépp àjjana lañu juddoo jullit bu ne àjjana nga dëkk te fa ngay dellu dafa am nag lu suñu maam aadama defoon ak suñu maam Awa ba jural ñu ñuy juddoo fii ci daaru dunyaa te waroon a juddoo àjjana xam naa ne lu doon rëy na ak di doon neex lool ci rëccul maajoor juddoo àjjana waaye yàlla dogal nu juddoo fii war a dellu nag àjjana gën dëkk sëriñ bi wax ne ni àjjana mel ku xam dayo ba di mu toll sëriñ bi boo seetaanee biig TFM rek mi ngi koy leeral juróom-ñetti àjjana yépp sëñ Ahmadu da koo leeral ñural ko ba nga mel ni yaa ngi àjjana àjjana ju dem wax gan xeetu wurus lañ ko liggéeyee ak na lañ ko liggéey ba àjjana yépp yegg mu ne ku xam loolu nu mu mel ak la cay tawféex lépp lu dox sa digganteeg dem fa safara la ci yow ak nu mu mel kër gi gën a rafet ci àdduna boo fa dëkkoon ak château yi gën a rafet safara ci yow boo xamee la àjjana doon ak boo war a dem àjjana mu ne yéefar nag safaan bàyyi këram safaan ba nag mel na melokaan loo xam yàlla na ko yàlla umpale ab jaam kon teraanga joo mën a am ci àdduna ak lu mu rëy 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 boo xamee ne safaan ba mooy sa kër fi nga nekk lu mu mette lu mu tar àjjana la ci yow ndax fa nga jëm olof day wax ne koo taxool ca la mu tax rek la lay taxal yow waxuma li nga doon ak fi nga bokk waaye ki la yar nga taxaw moom ca jëfam ja ca melokaanam wa ca baaxam nga xam ne gisaatulu li asamaan di tiim ku ci mel ni jëmmam ja nga xam ne boo masaana bëgg a ragal sa borom mbaa bëgg am yëg-yëg ci sa borom jarul ngay xool jëmmam ja déedéet xoolal fa def sëriñ Saaliw rek delluwaat ci yàlla ki fam àdduna kol-kol ko ba muy ab dànk lépp wuyu si la àdduna wuyu si la ba président de la république di sukk di sab taalibe te yëguloo ko xàmmeewuloo ko ak li xew tey ndax yëg koo yëg yàlla ba yàlla fees dell ci yow ba loolu yàlla amatul ci yow place wàcc waay woowu ak taxoo googu Sëriñ Saliou Mbàkke meloon loolee nga ko nuru loolee la la diir sëñ Ahmadou billaay yaay royu téef yaay ku baax jamono toll na foo xamante bi olof day wax ne ñëpp a tëdd nelaw bu ñëpp da nelaw nag ku jóg faaw nu seen la nii la yàlla melloo nga xam ne lu baax bëggoo koo gis bëggoo koo xam fexe nga ba yàlla daj sa jëmm ji kat na sa kilifa nga meloon Serigne Saliou Mbacke nga xam dara yëngatul ci moom loolu yàlla loolee la la wàll loolu yàlla yëngatul ci moom xàmmeetoo dara loolu yàlla sunu borom tabaraka wa taala baax googu nag nga fat di ko nampatal ñi nga yaru ci yow laa mës a gise ku mënta tënku ci ndigalu sunu borom yi bàyyi tereel yi man ngaa wuti geneen kilifa sëriñ si koy wax néew na de gaa yi de na mbooloo mi riir rek te wuy si leen seen xol set nu mbooloo na mel nag baax na waaye sëriñ Souhaïbou Mbacké yàlla yàlla dooleem dafa waxoon benn taalibe bu jub sax dana la sonal yow man xeyam waxuma laa junni yu dëng bu nuy wax ci yow bu ñu yàlla dimbaliwul sax day nuru leneen mbaa day doon leneen te dara may na ko lu dul nii nga mel rek wutug baax rek la ko may ndax ñun yéene suñu gànjar ñun yéen rek la ñuy waaje ñun taalibe yi ndax cër yi mën naa gàppar waaye mel na xel gàpparuwul nu waay nekk rek xam nañ ko mel na xel gàpparuwul waaye boo nu dimbali si dimbali gi ñu dimbali ba ñu mën laa waaje mën laa wane fu ne
rus ñu kenn xam la rus ñu nga dem fenn rus ñu kenn gis la loolee dañ koy sant suñu borom te la ñaanal yàlla buñ day gor di jullit kon yàlla na yàlla guddal saw fan te yàggal sa melo wi sa bëgg yàlla na ko yàlla yeggale suñu xol sedd na guy. Nous vous remercions pour avoir parcouru des kilomètres afin d'assister à cette journée de grâce et de pardon. Nous vous souhaitons la bienvenue. Comme à l'accoutumée, nous voilà encore réunis pour célébrer la 15e édition du Chant, qui est une journée de grâce, de reconnaissance et de retour vers Dieu. Nous saisissons cette opportunité pour exprimer au nom de l'ensemble des condisciples du Diwaanu Khiyarul Mouridina fi Khidmatil Khairil Alamin notre acte de reconnaissance à celui qui a véritablement fait de nous des musulmans et des mourides, je vous nomme par là, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayat. Chers frères et sœurs en l'islam, il est aujourd'hui évident que le monde traverse une phase obscure. Cet obscurantisme se manifeste par un recul de la foi. Du coup, l'homme, en dehors de tout réflexe de subordination à celui qui l'a créé et lui a donné forme et force, vit comme s'il était une créature sans créateur. Et visiblement, il semble croire que cette vie terrestre est éternelle et qu'aucune comparaison future avec son Seigneur le Tout-Puissant ne l'attend à l'au-delà. Ainsi, l'homme se déchaîne et s'affranchit volontairement des recommandations du Seigneur, suivant ses passions que lui dictent ses pulsions. C'est ce qui fait que ce troisième millénaire inaugure l'ère d'une modernité pernicieuse et sécularisante, occasionnant ainsi une extinction de l'ardeur de la foi en Dieu dans les cœurs et l'anéantissement des croyances morales et religieuses. De ce fait, l'homme mène une vie terrestre sans finalité, oubliant complètement l'imminence de la mort qui immanquablement viendra mettre un terme à cette vie d'ici-bas. Or, Allah a créé les êtres humains pour un but précis, c'est de lui vouer une soumission et une vénération totale. Mais voilà que la majeure partie des gens prévariquent, adorent d'autres que le Seigneur qui les a créés, façonnés et leur a donné force sans assistance aucune. Ces signes sont symptomatiques d'une crise spirituelle profonde. L'irréparable tort que l'homme a commis, c'est de se débarrasser de Dieu, tout en croyant pouvoir organiser par lui-même un système de vie parfait et impeccable. Et conséquemment, cette éviction extrinsèque et intrinsèque de Dieu par l'homme dans son existence a engendré une déstructuration et une déréglementation du noyau social et un étiolement sans précédent de la foi en Dieu. Or, nous savons que l'homme est consubstantiellement lié à Dieu, le Tout-Puissant, et il ne peut pas se passer de lui. Et c'est cette néantisation de Dieu dans les cœurs où découlent toutes les difficultés que nous vivons actuellement. La situation est d'autant plus grave que la jeunesse d'aujourd'hui, qui du reste devrait s'armer d'une éducation islamique solide, est victime de l'influence d'une culture occidentale nuisible et moribonde qui cristallise dangereusement les rêves et les fantasmes de cette jeunesse. Et c'est ce désert spirituel que nous, jeunes, avons eu la malchance d'hériter en ce troisième millénaire. Pire, la projection d'une réussite sociale immédiate faisait que nous avions été initiés dès le bas âge à l'école occidentale. D'où notre ignorance de l'amour de Dieu, des bases de la religion musulmane et même de la confrérie mouride dont nous appartenons. Et naturellement, étant vides d'une éducation religieuse de base, nous étions des ignorants véreux, jaloux, orgueilleux, rancuniers, qui limitaient uniquement la connaissance à l'apprentissage du français. Ce comportement ostensible faisait que nous poursuivions nos passions et nous avions toujours cru que cette vie terrestre est éternelle et que l'idée de la mort ne nous traversait point l'esprit. Fort heureusement que Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayat nous a miraculeusement interceptés dans cette trajectoire infernale et nous a inscrits dans la voie de la droiture et du salut. C'est pourquoi les condisciples, par ma voix, vous témoignent
à l'assistance, le remerciement profond que nous manifestons à notre guide, en l'occurrence Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. En effet, on ne peut pas rendre grâce à Dieu comme il se doit sans pour autant remercier la personne par l'entremise de qui Allah a fait parvenir ce don. C'est pourquoi ce remerciement du Seigneur doit pour nous disciples passer par le biais de Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, car comme en témoigne un hadith, quiconque ne remercie pas son semblable ne sera pas reconnaissant envers Dieu. De ce fait, rendre grâce au Cheikh s'érige comme un passage obligé, car un bienfait ne tombe jamais du ciel, mais passe inéluctablement par un intermédiaire. Donc, la logique de la relation verticale nous dicte la nécessité de manifester un remerciement sincère au Cheikh. En un temps record, il est parvenu à abreuver des âmes sèches et moribondes de l'amour de Dieu. Il a aujourd'hui fait de nous de véritables musulmans et de véritables mourides. القيل والقيل لازمت سبت جميلا واقتدي في من مجازي من إزاني 2011 4 août 2012 di at daanaka bu mat sëkk ci biir sans borom waral man dogal ngànt bu ne ci façon bu ne kon bu nu may teew fi te ci suñu xol suñu xel suñu yaram yëguñu ci wàññeeku yëguñu ci kars yëguñu ci tuuma loolu doy nag cant ndax fii lañ toogoon wax ci kaw am lu tàmbalee woon nag junjoon ku toogoon jamono jot noonu de bi ñuy wax dañ doon ànd ak jaaxle bu tiit ndax waxoon naa ni am na lu fi daaw am tey tàmbali di ko gis ci jamono jooja ça fait long am na luñ daan bañ am na luñ daan jox am na luñ daan ëppale suñu bopp ci am fu ñu ko daan gisee ginnaaw bi lu weesu 14 août boobu lu bari amat na fi sëriñ bi ci baaxam jël na wax ja toj ko woonu ci li ngor woonu ci lu diine woonu ci lislaam nangu woonu ci liñ mën a dégg man ko nangu ci àndandoo woonu ci lii diggante nit ki ak yàlla am ci war a taxaw xamal na nag it liy defar réew mi muy lislaam muy ngóor muy ngëm yàlla muy nangu déggalu sa borom déggalu sa borom bon bu ma toogaati te yàlla leen ma fekke ko dinaa leen ni ndokkale jërëjëf sëriñ bi parce que ba kenn waxagul yaa jëkk wax li tax loolu dinaa ko leeral dama am toog daanaka du wax bopp bariwul lu ko administration daal jóge dama noonu ñaan bi baax na mais dama jaakaar ni ko àndee ak wax ca mu jëm ci kaw ca li gëne jamono yoon ma ne nag àgg nañ foofu wees nañu wax taxaw ak jëf ma fa sës mbàkkee loola nga def loolu la na gis ba ca pandaw nga jàmm doo nga am ci réew la am nag dogal lan waaye résultat bi mooy sans borom yi këcce woon Sénégal màngal ko ci kàttanam mu doon réewum territoire démocratie di réewum jàmm di réewum sutura ak lu mën a am tey nag
bu ñu dikkee ba naan dañ leen di jox prime démocratie prime taxawaay ci Afrique ci àdduna bi loolee nag sawaar bu bay te mu leer nañ ak si ne war lu am la li ma wax laa gëm moom laa gis moom laa dund te li may ne administration yëpp bu ma gisee lu ñaaw xam ne lii ñaaw du ma ci màndu bu ma defee lu rafet it dinaa ko kañ ci kàttanu yàlla sama borom li des nag xaj na rek mooy defar réew mi te réew mi la koy defar nag président de la république am na vision am na programme am na plan nee na yoonu yokkute loolu nag kenn ku ne danga ci war a gis sa bopp liggéey jubal rafetal sellal te dellu ci yàlla xaj na loolu dong lañ war a consolider mooy gën dëgëral bon sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm di la siyaare di la feddal suñu kóoree ci la jot li nuyoo réew mi yépp yaa zal wujudi wal baqaai wal xidam yaa zal muxaalafati xuz min al xidam yaa zal wujudi wal baqaai wal xidam yaa zal muxaalafati xuz min al xidam yaa zal qiyaami abadan wal waxda yaa man ilayhi xalaqta waxda innaka dul qudrati wal irada wal ilmi wal xayaati wal ifaada wa sami wal basari wal kalaami yaa maayan bi muntaqa alami wa sami wal basari wal kalaami yaa maaxiyan bil muntaqa alami innaka qaadirun muriidun aalim hayyun samiun zaazal mazaalim anta basiirun mutakallimun jasab layya kitaabal majiid fanjasab laka bila ibtiraa'in nafsiya yaa man kafaani sulaman nafsiya laka bila miraa'in salbiya yaa man kafaani sulaman qalbiya لك بلا شريك المعاني والمعنويات بلا معاني يا فائلا بإذنه يجري القدر لغير أحمدك ذا سقط الكدر بجاه أحمد الكريم العالمي يا من به علمت ما لم يحلم يا ذا وجود وبقاء وقدم للعات والكتي قسي الخدم أنبيت أن رسول الله باسراني والبسر عند رسول الله مأمول أنبيت أن رسول الله باسراني والبسر عند رسول الله مأمول أنبيت أن رسول الله باسراني والبسر عند رسول الله مأمول بايعت وعند دائي وثبتني بك في ذهني قما القيل والقيل لازمت صبرا جميلا واقتديت بمن فاقوا وليس مجازيا إذا نيلو جاد دارا طويلا في العدا وما دو مال أنيني وكل بعد مجدول قد أدبر بي أني من مأزا وبوكا
وليس لي أن يديس تخليل فرر لغيري بلا لقيانة أبدا وجاني من رسول الله تنبيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. muccuk sunu boroom ak xéewalam ak njëggalam ak tawfiixam yàlla na nekk ci mbooleem ñi ci jataay bépp ak ñi fi nekkut. noo ngi sant yàlla sunu boroom cant ko am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. di ko kañ di ko màggal ci turam yi sell yi di làqu ci moom ci seytaane di ñaan mu dox suñu digg ak moom. di ñaan lépp luy sabab ngërëmam mu xiir nu ca ci pas-pas ci kàddu ci jëf lépp luy sabab meram mu musal nu ca loola ci pas-pas ci kàddu ci jëf. noo ngi koy tuubal moom sunu boroom tuub bu tukkee ci sunu xol di jaar ci sunu kàddu ci rëcc yi nga xam ni danay feeñ ci pas-pasu doomu aadama wala ci kàddoom wala ci jëfam te di ko ñaan mu boole nu jéggal dun ñépp. sunu borom boobu nga xam ni kenn ku nekk ci noonu la war a doon yitteem ci jamono bu ne mooy mu xam la mu ko sant mu nekk ca yamale wéet ca moom rekk ak ñépp di ko ca fekk si. kenn ku nekk ci noonu nit bàyyi xel ni dana dellu ci moom ba jàpp ni moom rekk la bindoon. day mel ni aaya boobu yi di wax ni kenn ku nekk ci noonu dana wéet ak sunu borom ba jàpp ni moom rekk la bindoon. day mel ni buñ koy xayaal walla ñu di ko jàpp ci sunu xel ca bis pénc ba day sori waaye adduna ji rekk ku toll ci di ko génn ñu takk say tànk takk say loxo yow dong la ñuy yeb ci sa bàmmeel kenn du la fa ñaareel. kon foofu mooy fi gën a jege yaa ca topp yépp door caa topp. kon sunu borom moom mooy ki nu war a bàyyi xel te bañ a bàyyi xel keneen ku dul moom bañ a bàyyi xel leneen lu dul moom ndax keneen ak leneen ku nu bàyyi xel day nekk kiiraay suñu digg ak sunu borom. kon sunu borom moom yi noo ngi koy sant cant ko am fu mu tàmbalee waaye amut mukk ab yemuwaay. cant gi nag làmb na nu nun ñépp ndax kenn ku nekk ci nun su xalaatee dana mën a sant yàlla cant gu dëggu gu wér ci xolam ba dana àgg mu feeñal ko ci kàddoom mu jaar ci ay cëram. ndax ku ne danaa fekk foo xam ni ku dut moom mënu la fa fekk ku dut moom it sunu borom mënalu la loola. ci nim la indee nga tàmbali ci pepp ndox ba nga ni nga nekk jëmm ju am kàttan mën a gis mën a dégg mën a wax mën a jëf te loolu kenn fekk ci sunu borom. settantal gi ngay settantal loolu yi nag dana dëral sa gëm ko te sa ngëm ko su dëgëree dootoo mën a bàyyi xel ku dut moom ndax da ngay xam ne fi mu jaar ak yow te kenn gàllankooru la ca kenn gàllankooru ko ca doxal na ci yow kàttanam doxal na ci yow nammeelam. li ko tàmbalee ci ni ñu ko waxee léegi bi nga doonee pepp ndox amul benn mbindéef bu soppi ca pepp ndox wa dara fi mu la jaarale lépp ci lu mu dareet ba ni mu ko muure ba ni nga feeñe ci kaw suuf amul benn mbindéef bu ci jàppalee sunu borom dara bi nga feeñee ci kaw suuf it kàttan gi mu la jox gët yi mu la jox nopp yi ba ci sa juróom-ñaari kër yépp amul ku ci dimbalee sunu borom dara
loolu nag boo delloo ci sa borom noonu dana tax doo noonu kenn, ndax da nga gis ni it lim la rëddal ci àdduna ci daraja joo war a amee wala wërsëg woo war a amee war a lépp loo xam ni sab cër la ci kër gii mu la indi di àdduna dana la wóor ni foofu mu jaar ak yow te kenn gàllankoor ko ba nga agsi fii nga agsi da nga am yàqin ci ni bala ngay génn àdduna lu mu bind ci sab jë da nga jot te kenn du mën a dox sa digganteeg loola. kon sunu borom moom yi nañu xam ne mboolem xeeti cant yépp mooy ki ka jagoo di ñaan muccam ak xéewalam yàlla bu mu deñ di dottiku ci jaamam tey ndawam ak mbooleem jaamam yi mu tànn yépp di ñaan ngërëmam ak leeram yàlla bu mu deñ di dottiku ci ruuxu Mawlana Cheikhul Xadim ci biir sant gi ñu sant yàlla yonent bi yàlla na ak cant sëriñ Tuubaa it yàlloo na ak cant waaye ñoom it dañuy sant yàlla ci ñoom yàlla mi nga xam ni moo leen feeñal ñuy jëmmi yërmaande yu koy tegtale moom sunu borom ba jaam ñi mën a mucc mën a taxe mën a am ngërëmam noonu lañu koy ñaanale mbooleem nit yàlla yépp mbooleem kilifa yi diine yépp noo ngi nuyu tey siyaar Cheikh Seydil Muxtaar mi nga xam ni moo tooge jataayub Sëriñ Tuubaa di ñaan sa borom defal ko gudd fan te defal ko wér te defal ko mucc te defal ko xéewal ba yéene jëm am ci lislaam yépp mu def ci lu kawe njortam te na ànd ko ñoom maa ngi nuyu Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saaliw di ko siyaare ndax mooy jëmmi Sëriñ Saaliw moo njabootu Sëriñ Saaliw gépp noo ngi leen di siyaare di sant Sëriñ Saaliw bu baax ndax bi ma ko sama wayjur di jox ci sama gannaaw bu wayjur jigéen ci la ma jële jox ko mu toog ci kaw lalub sañ am di ca njaareem moo méngoo sama bi yar ba may mukallaf noo ngi koy sant tey ñaan sunu borom yokk leeram nekku nag jëmm ju ma mën a waxtaane ci moom te lañu séq waaye noo ngi koy sant tey ñaan yàlla yokk leeram ñi ma bokkal kër sëriñ Moodu Ajara Mbakke di ki nekk ca bopp ba di sëriñ Moodu Ajara Mbakke noo ngi koy siyaare tey ñaan sunu borom fiq aw fanam te dolli ko ak wér ñi ma bokkal sëriñ Amdi Moustapha sëriñ Fallu di sunu kilifa muy sunu kilifa di sunu wéyjur taxawaayub sëriñ Amdi noo ngi koy sant te di ko siyaare te di ko gërëm tudd nañ defe naa ne ñi fi teew ñépp di samay wëllëre di samay xarit di samay bokki jullit ñoom ñépp noo ngi leen di sant te di leen gërëm ci seen taxawaay di sant bu baax monsieur le préfet sëriñ Pape Fall li ma séq ak moom jéggi na wàll gi mu nekk muy nit ku baax di nit ku am diine di nit ku am ngëm nga xam ne liggéey bii mu nekk kenn mënu cee wañ loxoom def loo ko ci loo xamante ni bokkut ak la liggéey bi laaj kon noo ngi lay sant te di la gërëm ki nga xam ni moom nga fi teewalit noo ngi ñaan yaakaar ji nit ñi am ci moom sunu borom mott li yaakaar jooje ba teg ko ci bopp réew mi yàlla bu yaakaar yi tas yàlla na ko yàlla jàppale te taxawu ko ba yan bi mu yanu mu àggale ko ba nit ñi yaakaar yi amoon ci mbooleem seeni jafe-jafe ci seeni dundin ak seeni nekkin mu saafara ko ci gën ngaa rafeti anam li ñuy yaakaar nag ci kilifa diine nam war a mel ci jikko ci melo nu ko raw lañ ko war a jàppe ci kilifa adduna muy ki jiitam réew ndax moo leen ëmbaale ñoom ñooñu kilifa yi diine yi fi mu ne li ñuy rëy ki jiite réew mi mooy seen kilifa ci wetu adduna te am na fa loxoom joti foo xamante ni ñoom ñooñee xëy na buñ ko waxut seen loxo jotiwu fa ndax am na ci loolu yàq-yàq yooyu luwaa moo ca man dara ak doolay sayir waaye doolay kàddu diine rek te tegee su ko ci ay luwaa mënee su ko ca
kon li ñuy séentoo ci jéggale ci kilifa ak yërmande ak woyof ak uuf ñëpp ak njabootam ñëpp yàlla na ko ci yàlla kàttan te defal ko ci tawfeex bokk yi nga xam ni nag ñu may ma ñëw ci bokk yi nga xam ne nag ñooy samay bokki taalibe di samay bokki jullit maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu xaq kiy waxit du caagi ni day gën a xam moo tax muy wax seen mbokkum jaam la mu doyadi ba jàpp ni sax moo gën a doyadi ci mbooleem li yàlla bind yàlla nag mooy nattoo nit donte kenn nit moo lay déglu di am yaakaar ci yow ci lu baax yàlla na nu yàlla dimbali leeral sunu xel te leeral sunu kàddu ba li ñuy wax ñu mën cee jariñu ñun ñëpp ma di ko tàmbalee ci sama bopp nit ku ma nag nit koo xamante ni dangaa defaru di waar nit ña ngir nit ña defaru dama nekk ci di jihaat ak sama bakkan bëgg lu dul sunu boroom génn ci yàlla teew ci ba faw te dootu ci jóg mukk noonu ma ko bëggale sama bopp it noonu laa ko bëggale njaboot gépp moo tax fu nu dajal war a dénkante war a fàttalante war a bàyyi xel sunu boroom ba kenn ku nekk ci lu ñuy jóge fu sori ñii xuus ci taw bi dikk fu ne nit jaar fa ba agsi te dara yëkkatiwu leen lu muy jëm yàlla kenn ku nekk ci loolu kon war na loo dénkante bu kenn ku ne buy dellu mën a yóbbaale boo xamante ni dana ko jariñ loolu mooy sabab dénkante bi dénkante bi nag ñu ngi koy jëmale tey ci waxtaan wi ni ñu war a def ba sellal suñuy jikko waaye fas yéene jaar ci yoon woo xam ni dana tax mbooleem ràgg yi ci suñuy xol mën a deñ ndax ràggi xol mooy kiiraay li nga xam ni mooy te nit ki bànneexu ci leeri sunu borom subhanahu wa taala mooy tax day waajib day lu war ci nit ki mu jihaad ak bakkanam ba lépp luy kiiraay di adduna di bakkan di bànneex di seytaane mi nga xam ne moo koy xiir ci yooyu mu fexe yooyu yëpp dañ ci moom ba ràgg gi xelam yooyu yëpp mën a dañ kon loolu moo sabab waxtaan wi ñu jëmale ko ci sellal suñuy jikko waaye fexe ba suñuy xol ràgg yi ci nekk yépp ñu jihaat ak sunu bakkan ba ràgg yooyu mën a dañ mën a set wicc ba bi ñuy feeñ ci kaw suuf ni nga xamante ni dara taquñu ci àdduna dara taquñu ci bakkan dara taquñu ci bànneex te seytaane amagul ci ñun soxla ñu fexe ba bu ñuy génn àdduna nu mel noonu nii ndax loolu mooy tax ñu mën a am ngërëmal sunu borom bu nu dajee ak moom loolu moo tax suñu borom di wax ci téeréem bu sell bi de ki texe mooy ki nga xam ne bu dikkee ci kaw suuf mooy mu fas yéene ni suñ borom móole bakkan ndax bakkan dañoo wax ni ak ruu suñ borom daf ko mooñiin woo xam ni dafa mel ni wurus woo jël fa nga ko jële ak ya ca taq yépp ngir nga mën a jariñoo wurus wa da nga koy ruyal ci ab taal mën a teqale wurus wa ak la ca taq te bokk ca ku ne xam na ne nag ruyal la koy def lu tàng lay doon la koy def lu métti lay doon te sawara wa dana dem dayob tàng mooy tax mu mën a àgg ci ruyal loolu moo tax jihaad ak bakkan nekk lu métti waaye nit ki su jiitalee xelam jihaat ak bakkanam li muy nuru lu métti bu xalaatee la mu koy jural dana woyof toy ci moom ndax baykat ba nekk ca naaj wa di yëngu la naaj way tàng nga romb ko fa di ko yërëm bu ko yëgee it su fàttalikoo bu àggee ci di góob àgg ci di déqi bay dajale gerteem di dajale dugubam ci ay sàqam suy fàttaliku loola dana tax naaj bi dana woyof ci moom waaye kii liggéey it ak lu muy mën di liggéeye suy lu liggéey ba métti métti su fekkente ni su weer dee ñu yëkkati dara teg ko ci loxoom liggéey ba dana woyof ci moom su fàttalikoo bay boo gi ñu yëkkati di ko teg ci loxoom
kon jaam bi jihaat ak bakkanam ngir dox jëm ci boroomam subhaanahu wa taala su xalaatee ni àdduna kër gu gàtt dund gi lu gàtt la te benn yoon la koy amee te ku ko ñàkk duutoo ko amati mukk mu fàttaliku ëllëg gi nga xamante ni mooy des ba faw su boobaa dana def li yonent bi waxoon ni jiital leen liy des ci liy jeex. àdduna moom ku ne xam na ne am na fu mu yem te kenn ci ñun xamul kañ nga fi jóge te boo fi jógee loo jëfutoon dootoo ko mën a tey jëf mukk. loolu mooy tax nit ki war a góorgóorlu ci jihaad ak bakkanam ba bakkan du am ci moom wàll noonu muy ruyee wurus wu set wi ci lay doon lépp luy taq ci bakkan muy bànneex muy bëgg àdduna muy rëy muy njistal muy wax lu dëgg wuute ab dël di añaani nit ñi ak di leen noonoo yooyu yëpp day dem ba set wicc ci yow te loolu lépp yi tomb bi ñu njëkk a wax léegi ci sunu boroom ci sant gi soo xalaatee fi mu jaar ak yow ba fi nga agsi te kenn doxut digganteem ak moom ba lépp lu mu war a agsi la ci yow mi ngi koy agsi le loolu yi dana tax nit ki góorgóorlu dana taxit nit ki mën a farlu ndax loolu dana ko yokk ak ngëm dana ko yokk tawhid ba dana tax du añaane kenn du rëy ci kaw kenn ndax ni nga gëmee ci sa bopp ni sunu boroom lu mu namm ci yow bala nga génn àdduna loolee da nga ci jot noonu it nga koy gëmee ci keneen. waaye ki nga xamante ni mooy ki perte mooy ki jàppe kër àdduna kër gi gent képp koo xamante ni jàppe nga ko kër koo kii ñaareel jihaat ak bakkanam mukk ndax su boobaa la bakkanam bëgg rek ca lay dox la bakkanam bëgg ca lay wax la bakkanam bëgg ca lay yëngu te nit ki day benn cër boo jox àdduna war ngaa jox àllaaxira junni ndax àdduna moom luy jeex la te àllaaxira du jeex mukk te ko fa dem dootoo fa jóg mukk jikko ju rafet nag fexe ba say ràggi xol yépp nga jihaat ak sa bakkan ba mu deñ mooy ni nga ba nga yore jikko yi day jikko ju rafet mooy lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li suñu borom subhanahu wa taala tagge soppeem ba xaritam ba feeñal ci moom xéewal yu mag yi mu ko defal ba wax ko ne ko yaa ngi ci lamboo jikko yi gën a rafet kon boo xoolee xéewal gi gën a màgg xéewal gi gën a rëy xéewal gi gën a kawe mooy suñ borom defal la tawféexi nga am jikko ji gën a rafet muy fexe ba yàlla rekk teew ci yow lépp lu nit am nga yéene ko ko ba mel ni yow yaa ko am doo yéene kenn ab safaan doo ko wax kenn doo ko jëflante kenn soo xamoon ci nit ab safaan sax safaan boobee doo ko tudd di indi li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne ci Nahjul Qadaa'il Haaj nit ki suñ ko tuddee waxal lu rafet la nga xam ci moom moo gën donte ku doon kuy def ab safaan la it du ñàkk benn bu mu baax le boo xamante da nga ko mën a wax ci moom ni ko suñu borom waxee nag bokk na ci fexe ba tàggat sa ruu tàggat sa bakkan ba àgg ci mën a jéggale lool ba képp ku la tooñ nga jéggal ko waaye doo yem sax jéggale ak tooñ waaye da ngay jéllale ak tooñ ba mel ni yëgoo ni ñi ngi lay tooñ booboo romboon bi dox nit wax la lu ñaaw lam la wax nit di la ko jot li da nga koy wax ni jub kooka day waxut ak man waaye da ngay nekk it ba nga nekkee ci nit ku baax di jéggale tooñ te di ko jëllale it da ngay nekk koo xamante ni da ngay digle aw yiw waaye boo nekkee ci di digle aw yiw nag na nga xam ni digle aw yiw ak tere ab safaani lu metti la te ña nga xamante ni ñoo ca taxawee ngir nit ñu baax ngir nit ñu jub ngir nit ñu nekk ci siraatal mustaqima ñoom ñooñee lu ne danañ ko dégg lu ne danañ ko gis fu na it danañ leen ko dëkkal waaye lañu suñu borom bonkoon digal mooy na nga woon gannaaw wooy réer ñi ndax ku baax moom nit da koy xam wala mu réere ko koo xam ne daf koy xam waaye añaan daf koy jàpp wala koo xamante ni dafay ñàkk xam ci moom dara noonu nga xamante ni noonu la sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ci sëriñ bi ne ñaar ñii rek ñoo ko jaaxal mooy ki nga xamante ni ki añaane ak ki nga xam ne daf koo réere bokk na ci jikko ji rafet ngay jokk ku la dog nit dog la ba nga xamante ni kii day def maa dog du ma nuyu jëflantewut ak man waxut ak man yow ci sa mbaax nga di ko jokk donte boo ko bëggee def saytaane dana jóg gis loola sa bopp ak rëy jóg bëgg dara ja jóg su boobaa yow jëfandikoo dénkaaneeb sunu borom te wacc xalaati saytaane yooyu mu bëgg laa indil da ngaa ñàkk bopp
ni ma ko def ni ma def naa ko ni def gannaaw tudd ma du ma ko tudd gannaaw yëgalu ma du ma ko yëgal gannaaw waxut ak man du ma wax ak moom jëfandikoo dénkaane bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi la digal ne képp ku la dog na nga ko jokk waaye képp ku la xañit na nga ko jox nit ki doonte du la sédd yenn ci ay teraanga yi bu la yàlla defalee teraanga dee ko sédd yow ngir jëm yàlla ak wéye ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da ngay jéggal ci ku la tooñ boole ci di ko jëlal te yàlla rek a tax kon yonent bi li tax sunu borom subhaanahu wa taala yónni ko ci jaam ñi mooy mu mott li jikko yi rafet yooyu te jikko yi rafet yooyu dara fi na koor gi nu nekk nit ki ni mu muñe bàyyi lekk bàyyi naan ni ko suñ borom daganal lépp mu bàyyi ko loolu lañ ci jublu mooy mu tàggatu ci tàggati noo xamante ni gannaaw lii lu dagan la mu mën koo bàyyi su weer wi génnee yañ araamaloon ci moom mu tàggatu ci daganoon ci moom te mën koo bàyyi ngir jëmi yàlla su weer wi génnee la xaraamoon mu mën koo wataliku te jëmmi suñu borom rek tax yonent bi wax na ni li nga xamante ni moo gën a diis li ñuy teg ci balance ëllëg yowmal xiyaam mooy ragal yàlla ak rafet jikko mooy fexe ba dooloor nit ñi ci sa kàddu dooloor nit ñi ci sa jëf waaye dooloor nit ñi ci sa melo am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñëw sukk fi kanamam ne ko yow yonent bi yàlla bi lan mooy diine mu ne ko diine mooy rafet jikko mu ñëw ko ci wetu ndeyjooram ne ko yow yonent bi yàlla bi lan mooy diine mu ne ko diine mooy rafet jikko mu ñëw ko ci wetu càmmoñam ne ko yonent bi yàlla bi lan mooy diine mu ne ko diine mooy rafet jikko mu doxe ko gannaaw ne ko yow yonent bi yàlla bi lan mooy diine mu ne mu geestu ko ne ko ndaw xanaa doo dégg diine mooy bul mer mukk nit ki nag defar sa bopp ba doo mer mooy fexe ba sunu borom teew ci yow teewiin woo xam ni leneen loo gis da keneen koo gis da nga ci gis teewu sunu borom gis ni ci ngëb sunu borom la nekk ba lépp lu mu la bëgg a wax ci lu ñaaw wala mu bëgg koo jëflante ci yow ci lu ñaaw nga jàpp ni kii sunu borom moo ko xiir ci yow di la nattu ba xam noo cay jëfe su loolu teewee ci yow nga gis nit ñëpp nga di leen xool bëtub sunu borom mi nga xamante ni lépp lu dal moo ko dalal waaye lépp lu yëngu moo ko yëngal ku am kattanit moo la ko jox nga jàpp ni kon xëy na loolee su kookee lépp lu mu war a wax wala mu war koo melawoo ba nga war caa mer nga jàpp ni kat loolee sunu borom xëy na moo koy xiir ci yow su ko defee da nga mën a wan sa mer yonent bi dañ koo laaj lan mooy gaaf nga xam ne nit ñi danañ koy tuddee lu ne diw dafa ay gaaf bi ma ko takkee ba léegi awma dara kër gi bi ma ci dëkkee ba léegi sama njaboot dañuy tawat ak yeneen yoo xamante ni sunu bokk wala fi danañ koy wax lu bari waaye yonent bi lam tudde gaaf mooy ku ñaaw jikko ndax ku ñaaw jikko mooy wax nit ñi lu ñaaw moo koy jëflanteeg ñoom mooy yàq fu ñu war a amee njariñ moo leen di ŋàññ mooy wax lu dëgg mooy wutib deel kon dëgg ak gaaf mooy nit ku ñaaw jikko am na ku ñëw ci yonent bi wax ko ne ko dama bëgg nga dénk ma mu ne ko maa ngi lay dénk nga ragal yàlla foo man di nekk ngay fuglu sa boroom te di ko teewlu te jàpp ne mi ngi janloo ak yow li ngay wax mi ngi koy gis li ngay wax mi ngi koy dégg sa juróom-ñaari cër yépp mi ngi koy gis te gis bu dut fàddu mukk la looy bëgg a def na ci sam xel dem dana tax fu mu gestoo gis la cëram gërëm mu ne ko dolli ma mu ne ko bu la yàlla nattoo nga wax lu ñaaw wala nga jëf ko na nga ca daldi toftal lu rafet loolee dana ko far mu ne ko dolli ma mu ne ko na nga ànd ak nit ñi ci jikko ji rafet képp koo àndal bu mu la xebat ci sa wax bu mu la xebat ci sa jëf bu mu la xebatit ci saw melo te loo waxanteeg moom na nga ko matale te nit ñi nag léegi dafay mel ni matale la nga séq ak nit ki nekk nit ku matale wëllëre lu jafeñ ci nit ñi la wax lu dul noona it lu yomb ci nit ñi la léeg-léeg nga daje nit mu ne la danaa ñëw sa kër wala ngeen waxante dara mu ne la nang lam la cay wax ñaare ngir mu sàmmonteeg moom lu jafeñ la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bi ko suñ borom yónnee gut am na ku waxanteel kooko ne ko taxawal fii xaar ma ñëw am lu ma jëli jox la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaar na fa kooko ñetti fan ndax kooko ba demee da ko faa fàtte ngir mu ne ndax gannaaw nee na ko xaar ma mu ne ko waaw bëggut a denc li mu ko wax mukk te loolee nag lu ñu war a roye ci moom la ndax kàddu dafa nit ñi kàddu yu bari day woyof ci moom day woyof ci ñoom te day fekk muy lu diis fa suñu borom subhanahu wa taala mi ngi mel ni rek te loolu lépp boo ko xoolee danaa def nangam te doo ko def loolu baat bu wax lu du dëgg la te la ngay wax lu du dëgg dégg ngeen ni ko Serigne Touba waxee ci téere boobu di Jawharun Nafis ne wax lu du dëgg day dem ba ci sunu borom dem ba aras yëngal ko ne man maay waxu diw bi mu wax te du dëgg
kon wax lu du dëgg lu mat a ba xel la. bari na yu nit ñi diisal te fekk wax lu du dëgg moo gën a diis njaalo moo gën a diis yeneen yu ma xam ne woon moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko jën jëf moo gën ci jëf yi mu ni rafet jikko. kon nit ki koor baax na, julli baax na, natt asaka baax na, xaj si màkk baax na, mboolem xeeti ponk lislaam yépp ñu di ko def baax na, waaye la gën a wér te gën a wóor yooyu ponk fa mu ñuy jëme mooy rafet jikko. koo xamante ni bari julli ak bari dem ci jàkka ja dolli wut sa rafet jikko war ngaa xoolaat sa bopp. képp koo xamante ni yaa ngi baagante xaj màkka ay yoon te dolli ku woo rafet jikko war ngaa seetaat sa bopp. koo xamante ni yaa ngi dëkke koor te dolli ku woo rafet jikko war ngaa xoolaat sa bopp. képp koo xamante ni yaa ngi natt asaka te dolliwu la rafet jikko it na nga seetaat sa bopp. xam ni la tax yooyu yëpp sunu borom di ko santaane mooy mu yóbbu nu ci jikko ju rafet. yonent bi wax na ni sunu borom du rafetal bindu ab jaamu mukk boole ca rafetal jikkoom ba noppi di ko tàbbal sawara wal xiyaasu billaah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko ne ko diw day woor bëccëg yëpp su guddi jotee ba ñëpp tëdd mu jóg di naafila ak a jàng alxuraan waaye moom day ku ñaaw jikko la day lor ay dëkkandoom ci làmmiñam. yonent bi ne kooko aw yiw nekkul ci moom te kooko ci waa safaan ba la bokk ci waa sawara la bokk wal xiyaasu billaah. kon nit ki booy yendoo koor da ngay góorgóorlu ba bul lor sa dëkkandoo ci sa kàddu wala ci say jëf. loolu bari lool léegi da ngay dëkk ak nit muy def ay xumbeel yoo xam ni du bàyyi xel ña tawat, du bàyyi xel ña nelawut, du bàyyi xel ña xëy liggéey yi war a dallu yooyu yëpp diis ko bàyyi xel. wala ngay tuur ay ndox yu salte ci sa bunti mbokkum dëkkandoo wala noo ko mën a lore ak anam gu man di doon ci saw melo boo ca boolee di julli yendoo jullee ko yendoo woorit du la jariñ dara. kon rafet jikko ñaaw jikko jullit bu ne war na koy daw te war na it di ko bàyyi xel. yonent Abu Darda wax na ni dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li ñuy njëkk a teg ci balance mooy rafet jikko ak tabe. ba suñ boroom bindee gëm dafa wax suñu borom ne ko dëral ma, suñu borom dëral ko ci jikko ji rafet ak tabe. waaye ba suñu borom bindee ak kéefarit kéefar dafa wax suñu borom dëral ma, suñu borom dëgëral ko ci nay ak ñaaw jikko. kon gannaaw la ñuy njëkk a teg ci ay balance ëllëg yowmal xiyaam mooy rafet jikko. nit ki la mu war a njëkk a yittewoo mooy di nemmeeku ay pas-pasam, di nemmeeku xolam, di nemmeeku ay jëfam ak i waxam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ borom dafa jagleel diine lislaam boppam waaye na ngeen xam ne diine ju seen diine du mat, seen diine du yéwén ci lu dul tab ak rafet jikko. kon na ngeen taarale seen diine ci yaar yooyu muy tab ak rafet jikko. tab nag yonent bi sayyidina Abu Bakr Siddiq yonent bi daf koo wax ne ko suñu boroom am na 300 jikko ak lu topp benn bu ci ab jaam jikkowoo sunu borom dana ko tabbal aljana. sayyidina ba ca gënal sunu borom nag mooy tab. sayyidina Abu Bakr ne ko ndax benn ci jikko yooyee mi ngi ci man mu ne ko jikko yépp mi ngi ci yow. kon yàlla na nu sa borom defal jooji tawfeex ba jikko yooyu yépp nekk ci noonu. waaye nag ba ca gënal sunu borom mooy tabe, di nangoo yëkkati sa alal di dimbali ñi nga tane, di nangoo yëkkati sa alal di jox jaami yàlla yi di leen dimbali ci ña nga tane te jëmmi suñu borom rekk tax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni rafet jikko mooy li gën a màgg fa suñu borom subhaanahu wa taala. laaj nañ yonent bi ban xeetu gëm mooy ngën gi gëm mooy ki gën a rafet jikko. ban jullit moo gën a seetlu ngëm moom la ak moo ëpp ngëneel mu ni ki gën a rafet seen jikko. nekkul ku diw néewut day ka gën a rafet mbubb, néewut ka gën a rafet oto, néewut ka gën a rafet kër, néewut ka ëpp lu muy fayu, néewut ka diwut jur, waaye ka gën a rafet jikko mooy ki gënal sunu borom, mooy ki gën ci nit ñi. yonent bi wax na ni seeni alal mun ca daj nit ñëpp waaye na ngeen yaatal nit ñëpp ci bellik seen xar kanam ak rafetal seen jikko. waaye ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na it ñaaw jikko dana yàq jëf ni nga xamante ni noonu la lu bokkut ci am soow boo ko tegoon fii la cay tab bi ba di ko yàq na mu ko yàqee ñaaw jikko dana yàq mboolem xeeti jëf yépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ëllëg yowmal xiyaam ñu ëpp
ci safara boo leen laajee lu leen fa dugal seenu làmmiñ moom la ñuy junj duñ mën a wax suba waaye seenu làmmiñ moom la ñuy junj kon nañuy joxante cër tey woyof toyyu te jëmmi suñu borom rekk tax nu bokk ci ànd ak suñuy xel te nekk ci dëgg te nekk ci njub te nekk ci siraatal mustaqima képp ku nekk ca loola maa ngi dénk saa bopp te dénk njaboot yépp nañu ci nekk bul xool bu ñu xool ku ñu ciy jublu bu ñu xool ku ñu ci wan gannaaw buñ ci bëggu takk buñ ci ragalu ŋàññi baat bépp boo xamante ni day doomu aadama mi ngi koy dégg ma di ko wax sakkuuma ci benn ngërëmal doomu aadama ngërëmal yàlla rek laa ciy wut wutuma ci it takkoo doomu aadama wutuma ci it ragaluma ci it merum doomu aadama ndax doomu aadama yépp buñ maasee di la tagg wa du la jariñ dara bu la yàlla gërëmut bu ñëpp maasee di la mere ak a gotti lu ne ñu di la ko yàq ñu di la ko wax xamal sa bopp te nga góorgóorlu fexe ba yàlla gërëm la su la yàlla gërëmee lañ lay mere du la wàññi dara kon ñun ñëpp nañuy góorgóorlu wut ngërëmal yàlla te bañ a wut ngërëmal nit di xëy ci toolub yàlla te bañ a xëy ci tool seytaane booy xëy ci toolub yàlla nag yamaleel kala cay fekk ak kala cay bàyyi ndax doomu aadama ci wéet la tàmbalee ci wéet lay mujj kenn ku nekk ci ñun mi ngi dox jëm ci bis boo xamante nii bu ca yeggee dana géntal adduna te duutu fa dëkkati mukk suñu daje bii li muy rëy ñu nekk fii mbooloo kenn ku nekk ci ñun par kenn la ñuy génne adduna ba mel ni kenn ci ñun mosu fee dëkk te liñ am lépp ci ñàkk ko lañ dox jëm ko kon nag nañu góorgóorlu fexe ba yàlla muy bind andi ñu ci kaw suuf digal nañu jaamu ko jaamu góor gi nañu ko sellal loolu it nag Serigne Touba mi nga xamante ni mooy suñu buntu ci lislaam te ñuy topp am njàngaleem loolu lañu digal muy jub ak jubal ak ne ci siraatal mustaqima rawatina nag koo xamante ni kenn nit képp ànd na ak yow war ngaa góorgóorlu ba kookee nga jubal ko teg ko ci aw yoon waaye nit ñi nañu am ak xàmmee am ak ràññee wax yi bari na yëngu yi bari na ci sama bopp it laa koy tàmbali génnewuma ci sama bopp bu kenn waru ci waxu kenn ndax léegi kat booy déglu wax yi ku wax ba noppi nga ne tabaarkal la li ngay def moo di nit ñi dee leen natt ci seen jëf te bañ leen a natt ci seeni wax loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo nañuy joxante cër te jëmmi suñ borom rek a tax ànd ak yar di ànd ak teggin di roy mag ñu baax ñu ci joxante ay cër ndax Serigne Touba kat daf daan wax ne askanu maaram joxante cër muy fonk kilifa ak wattu alxuraan dama ko cay fekk waaye defuma ko ci te loolu mel na ni nag yu ci bari mi ngi bëgg a deñ yu ci bari mi ngi bëgg a wàññeeku te mag ñi lu ñu fonkoon la li nga xamante ni man jonjoo naa ak moom dund ko gis naa day sëriñ ci léegi boo seetloo tey fu ñu ñuy tudd ay kilifa daje joxante cëree léeg-léeg day wàññiku lool ndax kenn ku ñëw la muy njëkk a jàppe boppam man fee laa bokk ak diwoo ma jur kee diwoo ko jur nga xamante dafa mel léegi sax ab li ñuy wax resas day feeñ lool te loolu lépp day doonutoon lu sëriñ bi di jàngale kon ñi nga xamante nii kenn ku ci nekk daal xam na li sëriñ bi santaane na ca tënku te sax ca sëriñ Saliou damaa fekke sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke dikk fa moom ni mu joxe woon cër ñooñu mu bokkaloon ndax man ki nga jonjool nga mën a nett li ci moom waaye dafa wàcc fi suuf toog ak moom ci suuf ba sëñ Abdul Xuddus di dem mu gunge ko ba ca bunt ba ñi ci des muy leen gunge leen ko ngir mënoon naa toog ci kaw sëñ Abdou toog ci suuf waaye wormaal ko ak bokk gi ak bëgg lu baax ak woyofal boppam moo tax mu def noonu waaye ba mu génnee ci bunt ba da nga gis ku réere moo ma njàngale am na geneen kilifa buy dugg si li may wax lépp lu ma teg sama bët la ba mu dugg see sëñ Abdou mel na ni way jur la ci sëñ Abdou Xudoos way jur la ci moom waaye ba mu ñëwee benn loxo la ko jox kooku waaye mel na ni ñu ànd ak sëñ Abdou it kookee jox sëñ Abdou benn loxo ñoom it bu ñu ko waroon a nuyu sumil ko mbaxanaay jox ko ñaari loxo su jotul ko kenn kay nii la ko def moom itamit te loolu la ko waral mooy na mu def kilifaam rek nit ku ne kilifaam la am koo fonkal sa kilifa mu fonk la koo jàppal sa kilifa yi mu jàpp la woyof dafa am solo ak joxante cër sëñ Mbàkke Faajama way jur la ci noonu lii may wax it kenn nit liu ma ko ci sama kanam la dafa ñëw kër sëñ Amdi damay wax rek mag ñi niñ joxante woon ab cër bi mu ñëwee kër sëñ Amdi jëm Poroxaan jaar fa di ko nuyu sëñ Mbàkke Faajama sëñ Cheikh Astawaala moo ko jur sëñ Cheikh Astawaala sëñ Mamor Jaar moo ko jur maami sëriñ bi ci sama wet Cheikh Sidil Mokhtar mi waaye Cheikh Astawaala Buso ak Yumi Buso ñoo bokk ndey ak baay Yumi Buso moo jur soxna Asture mu jur sëñ Amdi ñuy ay bokk yu jege ci wàllu gépp bi mu wàccee ci oto bi rek moom sëñ Mbàkke Faajama dafa fokk mbaxana mi
dindi kaala gi noonu mu daan mbaxanaw sol mbaxana léegi-léeg kaalaw noonu sëriñ Abdou Lahad daan kaalawoo summi dàll yi tàmbalee raam fekk sëñ Amdi moom mi ngi toog nee ci ab sees waaye bi bëtam dalee ci sëñ Mbàkke faa jama rek dafa daal di wadde ci sees bi dem jaaxaan nee nit ñi dañoo war di joxante cër te muy bëgg a manqué di bëgg a tumuraanke bi ko sëriñ am di gisee moom dafa daldi dem ne ñayi ca suuf sax banque ay loxoom ñu téeku ne ko solaatal mbaxana mi mu sol ko solaatal dàll yi mu sol ko kaalawaatawul mu kaalawu mu ne ko demal toog ci sees bi ma toogoon mu dem toog ca ab pël buy jaay soow jaar ko mu jëndal ko soow suukaral ko ko téel ko nii mu naan ba màndi mu siyaare ko ñaanal ko door a dem ba mu génne leen ma ñi ku leen wëttuwut loo yor ñu yóbbu loolu mooy ak woyof nit ku baax koo gis ca yàlla koo gis rek gis ca yàlla sëñ Moustapha Gueye daara mi ngi dund njaarim la nekk ku nekk njaarim ku ne xam nga ko natt li na ma ni sëñ Modou Adjar mi way juru sëñ Amdi dafa fekk sëñ Saliou toog way jur la ci sëñ Saliou te ñuy njëkk ànd ak sëñ Touba ci la bokk loolu man du lu may waxtaane ndax way jur dalay jege maam dalay jege te man samay waxtaan loolu bokk ci donte nag nit ñi ñëpp yi def mën naa ko waaye man la ma soxal mooy nit ñi dellu ci yàlla te jub te ne ci saraatal mustaqima leneen yitteelu ma sama maam lu mën di def bañ takke ay tànkam takk ay loxoom yor ko ci bàmmeel loola lay dajal sëñ Amdi lu mu defit noonu mën mii sama jëfit noonu bi mu jubee sëñ Saliou dafa jóg fi mu toog summi mbaxana mi dindi kaala gi sëñ Modou Adjar dafa lem nii ay loxoom ne ko demal toog mu toog solaatal sa mbaxana mu sol kaalawaatal mu ne ko man sa jaamu bàyyi rek laa noonee mag ña defoon nag njabootug sëriñ bi loola dafa mel ni lu bare mi ngi réer ndax bokk yi ñoom dañoo xamoon kenn ku ci nekk la nga doonoon ci sëriñ bi nga jàpp ko kon ñi nga xamante ni dañoo àndoon ak sëriñ bi seeni wayjur bàyyi seen lépp ànd ak sëriñ bi di taxawal lislaam te yàlla rek tax ñu loolee nañu bàyyi xel njabootu sëriñ bi waaye njabootu sëriñ bi nañu bàyyi xel ñooñu xam lépp ak bokk la joxante cër kenn ku ci nekk fa mu war a nekk mu nekk fa kon loolu yi rek laa bëggoon a jot li ci joxante cër gi yéen taalibe yi nag yéen ñi nga xam saa yu bokki taalibe yi nag sama fa war leen a dénk ngeen ne ci biir réew mi ak ngeen ne ci bitim réew saxal leen ci dëgg kum jub sax leen ci siraatal mustaqima wóolu leen yàlla yaakaar leen yàlla jàpp leen ci yàlla jox leen seen bopp yàlla bu ma kenn tudd ci dara yàlla nu bokk bind moo nu bokk moom moo nu bokk melal moo nu bokk kattanal moo nu bind ku ne nag da nga taxaw moom bu ngeen di taxaw moom ëllëg man du ma ko fekk waaw tallaahi laysa yanfahu sa xadaa inda ululi ramsi xayra huda sëriñ Touba dafa wax ni ku ñu wàcc ci sa bàmmeel loo def lu ak jub du la jariñ kon loolu yi nañ ko baxeel ñun ñëpp maa ngi leen di sant te di leen gërëm takk leen seen ndigg ba mu dëgër bu leen xool ku leen di bu leen bëgg ku leen tagg bu leen ragal ku leen ŋàññi bu leen ragal ku dul yàlla bu leen yaakaar ku dul yàlla si waa kalam arju fii sirrin wa fii xalanin nañ fa seeni dund ci alxuraan ak sunna ba fekki sunu borom subhaanahu wa taala ñun ñëpp nañu góorgóorlu nañu dund alxuraan nañuy dund sunna waccal ayaati wa mamaati fii sunnan loolu sëriñ bi ñaan na suñ borom na nga def sama nekk ak sama dund ak sama dee lépp ma dund ko ci alxuraan dund ko ci sunna dund ko ci farata ak luñ sopp loolu foofu nan fa nekk te bañ faa jóg li may wax nag du lu may nëbb du lu may làq awma pas-pas bu ne ci man bu may nëbb awma pas-pas bu ne ci man ci bu may làq bis bii yéen yàlla mi ngi may dégg te bu sooboon sama kàddu gi di yegg bis bii may woote ba keroog addunay tukki billaahi lasi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum ku fi teew da nga amul njëggal jëmm ju fi teew da nga amul njëggal waxuma ko de ngir dara yàlla sunu borom moo ko def من يوم
اليوم عاصفا باب المعرفة سلام ذنبي بجاه المنتقى وبه ما قبل فلا وتقى يسأل القدير كل سنة وسادني عن الجهل كل سنة نبى إلهي بقدر ذاتي لغير ذاتي والعوذ بذاتي عرف بذات الله من غير الله وجعل الله بمثل ما قدر نويت شكر الله من أدبه مع سماء الشكر يبني شكرني الدين والسماء شكرا لدى أخياري قد يسمع ينقل للعفو وللكرسي حتى يدين ما سمى النقي. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. yëf yi de moom sëñ bi moom xéewal na torop ndax lii moom nga naroon see ñàkk lu bari dox ba sori te doxoo lu bari sonnoo ci daal amul benn problème moom kay ñoo ngi ñaan wér ak wér la ak yokkute jëm ca kanam xéewal gi yokk ak wér gi mboolem jullit suñ Sénégal gi jàmm sax fi abadan daay man dappa waaw. sa doom nga indi woon. waaw moom laa indi woon Modou Mbeng waaw moom laa indi woon bët bee metti taxaw nañ ko bu waaw taxaw nañ ko moom wax dëgg yàlla si bunt bi amul benn problème ci biir tamit amul benn problème. fillahi wa sikri wal muxtaari fi xidami allahu rabbun karimun la sarika lahu fil mulki wal hamdi fardan jalla nadami saaxal makaariha wal aqdaara jumlatan li xayri naawi ya baaxin jalla soo xidami tara xasaayida tawhiidi munammaxatan fi fulkina waasihil masxuuni binniami basartu xayral wara tabsiira siimixatin sala alayhim mujiban xaadali niami saatu fil xidmatil muxtaari xuyaba man li yaksifu dara ma sarwayan wani rabbitu fi xidmati ribhan yuri ajaban min faydadin yurini kulla munbayni wajahtu man xaala fihi saadiqun fatinun wala nabiyun ala xaybin bi muttani inna rasula la sayfun yustadaau bihi min rabbihi haasa hilman lawi wal xalami inna rasula la sayfun yustadaau bihi min rabbihi haasa hilman lawi wal xalami allahu baaxin karimun waahidun samadun haadin badiun xadirun wa huwa muxtadirun allahu baaxin karimun waahidun samadun haadin badiun xadirun wa huwa muxtadirun loo sama wal araadi wal hawaa kama
له الورى وله الأشياء والخدر له فؤادي وجسمي ساكرا وله حقدي وخولي وفهلي وما القدر هو الإله هو الرحمن منفردا هو الرحيم الذي لي شكري أبتدر محمد خير من خاب ومن عدر وخير آت وتاتي منه للبصر حاست بدايته ما سهل الكرامة عند نهايات ما مثلا له البصر مضى الإله به لما طلبت أما فاخ المنى به لي قد زفى الأمر دامدادي وأقلامي لخدمة من فاخ الورى ما به لي خاد مقتدر دامدادي وأقلامي لخدمة من فاخ الورى ما به لي خاد مقتدر دها مدادي وأقلامي لخدمة من فاخ الورى ما به لي خاد مقتدر دا مدادي وأقلامي لخدمة من فاخ الورى ما به لي خاد مقتدر إليك يا خير البريات سلام خادمك الذي كفيته الملام إليك يا خير البريات سلام خادمك الذي كفيته الملام إليك يا خير البريات سلام خادمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا مع سلام في الليل والأصحاب ñu fas yéene def rapport journée consultation médicale gratuite bu fii ci Kër Mbaye Fall tey ci 5 août 2012 nga xam ne waa Maoul Hayaat santé ñoo ko organisé woon ci ndigalu ku tedd ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmad Mbacké Maoul Hayaat ni ñu ko nga xamante ne ni ñuy fàttale rek ne ren journée yi mooy nekk ñeenteelu journée bi ñuy def bi consultation médicale gratuite yi nga xam ne dañ koy boole ak maye ay garab ni ñu ko waxee woon ci annonce yi nga xamante ne tey yàlla dogal na ay spécialistes yu bari teew nañ fi ci diggante ophtalmologie gynécologie pédiatrie muy wàllu xale yi nga xam ne chirurgie dentaire ak li nga xamante ne mooy wàllu laboratoire di biologie ak échographie yoo xamante ne def ràññee nañ ci ñetti pàcc muy échographie obstétricale di soxna yi nga xamante ne dañoo toll diggante di échographie mammaire muy échographie boo xamante ne feebaru ween lay seet échographie ak échographie pelvienne mooy échographie bépp boo xamante ne même bokkul ak échographie jigéen boo xamante ne dafa nekk ci dafa wan lor kon ci loolu ñu seetlu ne ren mbir mi gënati naa yokku ndax bu ñu seetee bi journée bi jeexee li ñuy arrêté ay boori juróom-benn waxtu juróom-ñeenti waxtu di 19h ñi ngi tolloon ci 1219 patients muy muy junni ak ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti nit ñoo xamante ne suñu borom dogal na docteur yi fi daje woon seet nañ leen faj leen may leen ay garab ñu delluwaat ci seeni kër loolu buñ ko faram-fàccee nii la tëddee li nga xamante ne mooy médecine générale di consultation généraliste nga xamante ne mooy consultation mag ñi ci la dugg nga xamante ne li ñuy wax gériatrie muy mag ñi nga xam ne am nañ juróom fukki at jëm kaw muy góor muy jigéen ak ñi nga xamante ne mooy jigéen ñoo xamante ne won nañu lor ci at yëpp
ci at yi tàmbale xëy na li toll fukki at ak juróom-ñett jëm kaw loolu ñu ngi toll ci ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn yoo xamante ne seet nañ leen jox leen ay garab. li nga xamante ne mooy wàllu ophtalmologie di feebar buy jàpp bët docteur bi fi nekkoon seet na lu toll ci téeméeri nit ak juróom-benn. li nga xamante ne mooy wàllu gynécologie kon li nga xamante ne mooy wàllu gynécologie nga xamante ne mooy soxna yi nga xamante ne war nañu lor te am ay jafe-jafe ci seen wàllu yaram ci feebaru li ñuy wax feebaru jigéen loolu it gynécologue bi fi teewoon seet na lu toll ci juróom fukki soxna ak ñeent. bu ñu demee ci li nga xamante ne mooy wàllu pédiatrie nga xamante ne mooy xale yi am li tàmbalee ci benn at wala lu ko néew ci 0 ba jàpp juróom-ñaari at seet nañ ci lu tolloog téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom yoo xamante ne seet nañ leen may leen ay garab. bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy wàllu chirurgie dentaire nga xamante ne mooy feebar yu jàpp bëñ seet nañ ci lu toll juróom-benn fukk ak benn ñooñ tamit seet leen ñii ñu wekk ñu génne seeni bëñ ñii ñu defal leen traitement li ñuy wax ay exo ak endo ak yeneen loolu mi ngi toll ci juróom-benn fukk ak benn. li nga xamante ne nag mooy wàllu échographie ni ñu ko waxee woon léegi am na ñetti pàcc nga xam ne daaw boo seetee daanaka échographie obstétricale rek mooy soxna yi toll ci wan lor nga xamante ne nit soxna si bu tollee ci wan lor war naa am def ñetti échographie yoo xamante ne benn bi ci xaaj ñetti weeru njëkk yi beneen bi ci digg bi beneen bi tamit mooy ci ñetti weeru mujj yi nga xamante ne benn bu ci nekk ak la muy wone nga xam ne dana fexe ba nit ki ñu topp grossesse bi nga xamante ne ëmb bi ñu topp ko étape par étape ba mën a waajal lépp jafe-jafe boo xam ne mën na ci am loolu ñu ngi ci def lu tolloog juróom-ñeent fukk nga xam ne muy 90 li nga xamante ne échographie bi ci beesaat te dugg ci muy échographie mammaire loolu mooy échographie ween def nañ ci lu tolloog ñaar fukk ak juróom-ñett leneen li nga xam ne mooy échographie pelvienne nga xamante ne échographie boo xamante ne bu bokkul ak ëmb def nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñaar nga xam ne boo xaymaa lépp di échographie ñu ngi ci def lu tolloog téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom kon loolu di chiffre bu am solo. li nga xamante ne daaw tàmbali woon nañ ko Mawlaya santé yeesaloon na ko ci wàllu ci wàllu consultation médicale gratuite yi mooy wàllu circoncision li nga xam ne mooy xarafal xale yi loolu mu nekkoon daaw ci waxtu yi nga xamante ne mi ngi tolloon ci ay 47 maanaam juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar lañ defoon ren nga gis ne information bi ni mu jàlle ak nit ñi niñ ko xaare ren dem nañ ba ci téeméer ak ñetti xale yoo xamante ne jongal nañ leen téeméer ak ñett ci bëccëgu tey bi loolu di lu am solo yoo xamante ne def nañ ko fi tey boo jëlee li nga xamante ne mooy wàllu biologie nga xamante ne mooy wàllu laboratoire ay analyse def nañ fi ci lu toll ci juróom-ñeent fukk ak ñeent boo ko faram-fàccee nga xam ne def nañ juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ci wàllu li ñuy xam moom la ñuy wax glycémie ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñaar yoo xamante ne dafa seddalikoo ci yeneen xeetu analyse yi ko jàmbale ni ñuy wax TDR mooy li nga xamante ne mooy seet doomu jàngoro bi wax bi joxe paludisme ci deretu nit ki kon loolu def nañ ci lu toll ak ñaar fukk ak juróom-ñaar boole ci it loo xamante ne day saytu jàngoro jooju ñuy wax sida kon bu ñu xaymaa loolu lépp mi ngi toll ci junni ak ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñeent kon ñu gis ne daaw ci waxtu wi ñu ngi gisoon lu toll ak junni ak juróom-ñaar fukk ak benn ci ay nit nga gis kon daanaka lu toll lu xaw a jege ñaar téeméeri nit dolliku waan nañ ci ren kon loolu di loo xamante ne wane nañ ne nit ñi yittewoo nañu li ñuy def te it am na solo lool ci ñoom moo tax at mu jot muy gën di yokku di gën di am solo kon lii mooy li nga xamante ne mooy rapport bi nga xamante ne moom la ñu doon jotal ku tedd ki te mu bëgg ci lool ci wàllu liggéey bi nga xamante ne ab soññ la ci ñun ngir ñu gën a góorgóorlu woon bu baax ba at yi ñu ñëw ñu def lu gën a kawe li nga xamante ne moom lañ def waaye lii nag waa Mahoula Hayaat santé rek mënuñu ko war a def ñoom kese ndax lott nañ ci mën a seet nit ñu ni toll ak def liggéey bu rafet ak selle nii wax dëgg yàlla ñu sant bu baax partenaires yi nga xamante ne jàpp nañ ci li tàmbalee ci garab yi nga xamante ne at mu jot am na ñoo xamee ay partenaires yoo xam ne yu sax lañ bañ ko tàmbalee ba léegi saa yu ñu gersoo gis ngeen ci suñ gannaaw ñu jàppale
mën nañ caa lim ku mel ni docteur Mouhamadou Moustapha Soura nga xam ne moo nekk ak ñun Ndaamaatu hôpital Ndaamaatu nga xam ne at mu jot wax dëgg yàlla da ciy jàpp bu baax a baax ak pharmaciens yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Touba gi yëpp bu ñu limee dinañ juum waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax nga xam ne dañuy yëkkati ay garab di ñu ko jox di ñu jàppale ci bis bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak keneen ki nga xamante ne moom mooy médecin chef bu Daaru Khoudoss di docteur Mamadou Dieng moom tamit wax dëgg yàlla jàpp na ci bu baax a baax ngir bis bi rafet. ñuy sant bu baax sunu mbokk docteur yi nga xamante ne ñëw nañ fi jàpp ci ñu mel ni Touba assistance médicale nga xam ne at mun nag dañuy ñëw te ren ñu gën a yokkaat seen nombre bu baax ba tax consultation yi gaawee nii wax dëgg yàlla ñoom it ñu ngi leen di sant tamit suñu mbokk gynécologue yi ak échographiste yi nga xamante ne ñëw nañ jàpp ci. kon loolu lépp nag suñ ko xaymaa santaale tamit waa groupe Maoul Hayaat santé ndax ñoom tamit wax dëgg yàlla jàmbaara lañ ñoo xamante ne lépp li ñuy def ñu ngi koy def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. kon lii ab soññ la te sëñ bi bëgg na lool ñu biral ko ngir jubluwuñu ci kañu wala yëkkati wane lenn ci suñu bopp waaye lépp li ñuy def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala waaye mu nekk ab soññ ci képp koo xamee am nga yéene jëf lu mel nii nga xamee bu ko ñëpp defandoo wala ñu ëpp ci kilifa yi defee xëy na dinañ dem ba wàllu jafe-jafe yi nga xamante ne sénégalais yi ak ñi nga xamante ne ay nit ñu néew doole ñi ngi koy jànkoonteel ci réew mi xëy na bu lépp wàññeekuwul la lu bëri dina woyof ci ñoom kon loolu ñu ngi ci ñaaxaat suñu bopp di ñaax ñëpp ñoo xamante ne mën nañu lii te it képp koo xamante ne mën na cee jàppit ba at yi ñu jëm it mu gën a yokk bu baax a baax di def appel tamit ci autorités yi bu baax ñu gën a jàppale ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàll wi nga xam ne lépp li ñuy def rek ngir jàppale sunu réew la ngir jàppale askan wi ngir wàllu wér-gu-yaram nekk lu woyof ci gouvernement bi nga xam ne ñoom xëy na mënuñoo matale lépp waaye kenn ku ci nekk boo jàppee fa nga jàpp xëy na bu yàggee rek lépp mën naa jur njariñ lépp mën naa dëkk ay tawfeex kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañ bëggoon a indi ci ndigal ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ñu santaat bu baax a baax di joxaat dox daje nit ñi incha allahu ci at déwén ci cant gi ñu dajewaat fii ñun ñëpp te ñaan yàlla ñun ñëpp ñu fekke ko te kenn ku ci nekk yokk ba yëg ko kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfeex ak mucc asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.